maa ngi leen dalal ak jàmm seen série Bété bande annonce épisode 25 jukko ak borom pax nag muñ koy wax Fatim Thiam mii moom moo tax Fatim Thiam naka nga mën a jëlee Dieynaba Tall di ko wax carrément que ni sëy Diouma Thiam moom mu mandu ci alors que mook Diouma Thiam ay sœur lañ maanaam ay mag a rakk lañ ba pare ñoom ñaar dañoo bokk deret bokk famille kon problème bu amee ci Diouma Thiam wax dëgg fa yàlla Dieynaba Tall war na mën a taxawaay bi mu taxaw nii man de loolu gisuma ci dara Fatim Thiam nag li nga jël nii nag wax dëgg fa yàlla waroon nga ci xool ki nga xam ne moom moo nekk Nogay ndax bu dul dara Nogay ak Diouma Thiam ay seex lañ te Nogay nawleem la ba pare mu ngi sëy sa kër mu ngi sëy ak sa doom kon am na leen wax yoo xam ne boo demee ba koy wax tamit war nga ci xool Nogay mii bu dul dara nga xool ko ci moom Nogay mii nii ba looloo waral Nogay daal di dégg wax ji dem ci jëkkëram bii di alkaali wax ak moom li nga xam ne yaayam mu ngi koy wax ki nga xam ne moo nekk Diouma Thiam mu naqarlu ko loolu man mii sax dama ko naqarlu mais Fatim Thiam mii du changé boo bëggee wër koo xam ne boo ko taggee ren bu déwénee nga xas ko jàppal Fatim Thiam du changé benn yoon kàddu yi nga xam ne Amy Mbaye wax na ko Makhoudia Tall nag kàddu yooyu kàddu am solo la parce que Dieynaba Tall moom ak lu mën a xew moom warul ñibbisi si kër gi dafa war a toog si sëyam bi mu sëyam ndax moom ak Ibou kenn ku nekk ay mag lañ kon am na yoo xam ne ay détails la si ñoom ñaar après loolu buñ jàppante loolu dañoo war a toog ñoom ñaar ñu réglé ko waaye pas ngay ñëw sa kër baay di fi toog fii moom wax dëgg fa yàlla Dieynaba Tall defuloo fi dara nag nga dellu sa kër jëkkër ba tax na kàddu Amy Mbaye yi ci Fatim Thiam laa ko séentoon mais Fatim Thiam daal moom defante rek moom laay fam yëpp moom intérêt boppam rek ci la nekk moom nekkul ci keneen moom ci boppam rek Fatim Thiam nee na du changé benn yoon waaye mambu góor moo la sëri moo tax nga ne doo changé te position bi nga am nii muy sa taxawaay bi fexeel ba bu ci mambu góor jot ndax bis bu ci mambu góor jotee bu boobaa di nga am sérieux problème sax ci nga dëkk bu boobaa da nga amati beneen problème boo xam ne doo xam fan nga koy jëmale fàtte naa la wax na la yow mi seetaan nii abonel bu nekk abonné go nga amee vidéo bi ba pare may ñu ay kër ci commentaire képp koo xam ne kontaan nga ci Amy Mbaye rek maa ngi lay ñaan nga may ko ay kër ci commentaire yi lu tax ma wax loolu mooy Amy Mbaye amatina raison ndax taxawoon na fii mu wax Fodé Mbaye di bàyyam ne ko Amy Mbaye tey bi ngeen ko nar a dugal nii du sëyam waru fa dam mu sëy parce que intérêt am nekk fa ba pare roue de secours moom lañ koy jàppee foofu noonu tey gii nag waxam bi guddee na mais fanaanut àll lii nag moo tax mu ne tere mu të bàyyil mu gis lii nag moo waral tey mu dànkaaf bàyyam xamal ko carrément ne ko lii yëpp waxoon naa la ko te naka jekk lii yëpp waxoon na ko ki nga xam ne moom mu nekk Fodé Mbaye ba looloo waral tey gii nii moom mu am sañ-sañ taxaw ci kanam papaam daal di ko wax ndax lii nii yëpp Amy Mbaye rek après moom moo ci béréso moo ciy gaañu waaye diggante Daaru ak ki nga xam ne moom moo nekk Fodé Mbaye naka la war a mujjee ëllëg Amina nag sérieux problème am nga ko ndax instant bii nii Amadou moom ki nga xam ne dof buñ peinture la xamul fi muy taxaw tey bu yégee ne doomam bi réer na man daal man ba léegi réeru xale bi man daam génne affaire bi nag yaa ngi bëgg a luus de daam mi neexutu setal ci mbir mi 100 000 francs yu ko maire Khoroja joxoon nag 100 000 francs yooyu mu ngi bëgg a luus de parce que loolu ba léegi leerul te instant bi gis nañ daam panique bi nga xam ne mu ngi koy def nii loolu day wane ka ni moom bu tëqeewut ci affaire bi laale na ci waaye tamit daam mën nañ jàpp ne mën na tiit mën na jaxasoo parce que lu tax moom moo nekk gardien ci kër gi kon buñ jëlee xale bi ci gannaawam loolu responsabilité am la ba tax na loolu dina ko coûter cher trop ak lu mën a xew dina ko coûter cher bu nekkee moom dafa complot pour ñu jël xale bi dina ko coûter cher bu nekkee tamit complot pour ñu jël xale bi bu ñu jël xale bi moom yëgu ko bu boobaa tamit loolu du tere moom it dina ko coûter cher moom mii di daam mais Amina nag am na sérieux problème lii jàmm de problème amatina de diggante Amadou ak Amina mi nga xam ne barki démb Njaay lañ juboo mais tey Amadou taxaw na fàttali ko li nga xam ne moom la defoon démb yëpp nga xam ne Amina ci jamono yooyu toppatoo doon doomam ñëmuwut ko ba tax na moom jëloon na décision ba nga xam ne décision ferme la bëgg doom bi di ko toppatoo guddee bëccëg suba ngoon tey xale bu disparaître moo tax ma ne Amina lii nag dina métti trop ci moom man sax dama ko mujjee yërëm ba pare kër gu toll nii amul sax caméra de surveillance dafa mel ni kër alkaali mi amul caméra de surveillance ndax lii caméra de surveillance rek moo ci mën a génn Amina guddi mu toll nii mais bu dul loolu dina métti de gannaaw bi mu dëgëree bopp nag kenn mënu ci moom dara moom daal lu ko neex lay def kenn mënul wax ba lim def tamit mu dellu ci gannaaw benn yoon ba looloo tax dëkk bi am na loi dëkk bi am na yoon kii di mambu góor daal di ko yóbbu ci yoon nag moom mii di Idi mu dem gaay daal di ko fa téye mais mère Issa kanam gi mu yor nii kanam gi de mosuma ko gis ci moom mère Issa kon da ngay tiit da ngay jaax nii man de loolu fooguma ko woon ci yow wax dëgg fa yàlla foogoon naa ne yow gaynde nga goo xam ne lu mën a xew rek da ngay toog nga affronté ko waaye daal mère Issa jommi na nag lii nag li mu leen waxoon rek kenn rek moo am solution bi mooy dem waxtaan ak Diouma Thiam te dem waxtaan ak Diouma Thiam mooy nga waxtaan ak Mambu Góor te Idi lii yëpp lu la Makhoudia Tall waxoon boo ko defoon lii yëpp affaire du ak si fii nii ba looloo waral moom mii di Idi yoon woolu na ko ba pare mu dem ñu téye ko
mais mère Issa nag jommi na Idi wax naa la mim réew kenn dóor jigéen waa Idi sax kan moo ko pelante maam bu góor moo ko pelante wala alkaali moom moo ko pelante li biige wax rek kenn rek moo ko ci mën a génnee moom mooy nday mbilli gi te Issa Ndiaye mii nag man li ma leen waxoon rek jàpp naa ne njabootam dina ko jaral lu ne dina ko jaral sax moom bu Idi mant sukk baalu man ragal naa moom mu dem ci maam bu góor mu tuub baalu ko lu ne mën a xew de maire bi doom moo nekk situation de bu leen fàtte loolu de xam naa ne da ngeen wax ci commentaire na maire Issa mu def loolu waaye bu leen xëyee gis mu def ko tamit bu mu leen bett bu mu leen jaaxal benn yoon maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd ak ngeen ànd ak 3S TV maa ngi lay demande nga abonné beneen yoon bu dee abonné ko aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi